positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw ñoo leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité waaye mbokk yi di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyee ko di leen ñaanal àjjana firdawsi waaye mbokk yi tamit di ñaanal réew mi jàmm képp koo xamante ne yaa ngi si xat-xat yàlla na si borom génne waaye damay nuyu centre de formation athlétique espoir foot maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu coach Ndose di ko ziar di nuyu tamit coach Mourinho nee naa leen centre bu mag la bi nga xamante ne moo nekk biir Kër Massar képp koo xamante ne am nga sa doom wala nga am sa rakk yóbbu ko si centre bi centre la ci biir centre yi waaye centre bu mag a mag dañuy voyager fu nekk ci monde bi centre bu mag a mag la di wax waa Kër Massar nañ ci gën a teg loxo autorité Kër Massar yi jàppale leen waaye coach Ndose maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet waaye mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Yëmbal seet si coach Assane Ron mu nekk coach boo xamante ni ndaanaan la àdduna dañ koy bàyyi xel waaye dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy face to face bi nga xamante ni moo amoon ci diggante Modou Lo ak Siteu waaye Diop doo Mor Kankang foofu bés dama koy bàyyi mu nuyu yéen bu ko defee ñëwee li nga xamante ni mooy waxtaan bi coach maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw Khalil nuyu naa la bu baax a baax di nuyu sénégalais yëpp di nuyu Cheikh cameraman di nuyu diaspora bi yëpp particulièrement maa ngi nuyu Sergueï maa ngi koy nuyu depuis Italie nuyu Dias Faye depuis États-Unis nuyu Ibou Guèye Ndioro taalibe Sëñ Saliou borom Torino di nuyu Takolaay bu baax a baax Takolaay doomu Baye Daouda Sall maa ngi koy nuyu bu baax nuyu Seynaam bu baax a baax nuyu Baye Cheikh Baye Cheikh maa ngi koy nuyu Ibou borom Espagne Ibou maa ngi koy nuyu bu baax wax dëgg yàlla fii ma dëkk nii dañ maa def comme ku ma bokkal ndey ak baay maa ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan di leen wax ni juboo doon benn yàlla na yàlla defal jàmm ñoom ñëpp di nuyu Papa Ndiaye mago wéer sama jour bu ndaw bi maa ngi koy nuyu bu baax dañ ko cappal may soos. am nga jour ko. mago wéer moo jaar moo dugg nii léegi.
Papa Ndiaye magu wéer. ak mën sa seer. bii nag caaree kaw la nag ak si caaree kaw la jóg quoi Papa Ndiaye magu wéer. waaw kay. am na solo coach maa ngi lay béggee di la ziara di amaat mbégte ak contentement bu baax a jàkkaarloo ak yow ci li nga xamante ne mooy Lutte Motivation mais gis nañ Siteu ak Modou Lo def nañ seen dernier face to face waaw mais combat bi laataa ñuy bëre ñoom ñaar bëri woon na après combat bi coow li tamit toppaat na leen seen dernier face to face nan nga jàngatee communication Siteu ba coow topp ko. no gàcce laa ci am ak mbetteel parce que lamb la ay mag cër la te ki la mag mënoo fexe ba mag ko tey Siteu dafa juum dëgg parce que média la nekk adduna lay seetaan na kàddu yi rafet na jëf ji rafet lii lamb la day jeex du dëgg tey ak lu mu mën doon tey Siteu Modou da ko may xaalis parce que Modou moo naa bay jël Siteu kon Siteu du am xaalis da ko may xaalis tey li ma bëgg mooy mbër yi nañ xam ni tey ki la mag bu la mayee sens respect kon xoolal ëmma seen Sa Thiès kenn débordé wul bëri nañ may ko sens amul wax bu ñaaw amul wax bu loolu mooy adduna tey ki la mag rek mënoo fexe ba magu la adduna ki la magee ñaari fan sa moo la mag cër dafa baax ak respect Siteu dafa juum bett Sénégalais man de bett na ma wax dëgg yàlla. Siteu nan la juumee. parce que taxaw ci média exemple Modou Lo ak Balla Gaye wax bu ñaaw boobu mu leen wax dafa teg ko fen loolu Sénégalais yëpp gis nañ ko dafa juum man nag su ma doon conseil en tant que frère naan na ko bul ñànki na dem su ànd ak ay mag Modou magam la ginnaaw ay jàmm ñu waxtaan juboo parce que àdduna dafa gudd tànk te boo xoolee Siteu ak Modou Lo famille dugg na seen diggante ak kon na rafet lii sport la rek c'est le meilleur gagne lamb ak coow a ànd nag waaye ginnaaw coow jàmm loolu kese la Siteu nañ ko gën a nit ku baax la waaye nañ ko gën a soññ ci côté communication parce que wax bal la bu xasee jóg jeex na Siteu dafa juum bu ngande dafa def penalty Sénégalais yi moom duruñ carton rouge moom Sénégalais yi moom carton rouge nañ ko moom parce que Sénégalais bëggul ku ñàkk kersa bëggul ku réew Sénégal bëri nañ coow lool waaye borom xol rafet ñoo fi nekk te dëkkub teraanga la teraanga mooy jàmm mooy yaru kon nañ gën a rafetal waxi te kàddu yi di gën a yeesal suñu kàddu daal man daal loolu laa mën a wax Siteu. ok mais dafa mel ni Siteu dafa am loo xamante ni dafa nekk ci biir xolam loo xamante ni bëgg koo génnee sax mais dafa am foo xamante ni toll na fa. non mooy li ma la wax ñàkk ñénki la ñàkk ba pare ñeññ Siteu defet bi moo ko métti defet bi nag règlement CNG la parce que li loi bi wax ci li côté lamb bi si règlement boobu dañuy wax ne mbër mi def action féete ci biir bu la daanee ci bor yow mi ñuy daan nga féete ci bitti jël la waaye boo féete ci bitti nga daan ko ci biir du jël n'est-ce pas loolu règlement bi wax loolu règlement moo ko wax moo ko tënk kon loolu ñun mënuñ ci dara na nangul ni règlement bi wax ñu continuer premièrement bu lamb jeexee jeex na fair play moo fa war a am saafonte kaf ak ree sama rakk nga sa grand la jàmm na ñooy tey Siteu li mu def nii Modou Lo xeetu saaga yooyu mu saaga bu ko doon genre Balla Gaye wala Sa Thiès mën nañoo doon tey ko. kon loolu bu loo mu wax ki nga xamante ne mooy Modou Lo bu ko waxoon Balla Gaye kon leneen la ñuy gis. waaw parce que bopp yi bokkul calcul yi bokkul xel yi bokkul Modou sax maa ngi koy sant bu baax ba mu nekkee mag wane grandeur wane na may roi des arènes parce que Modou mu tey mun naa nekk ab dof bu mel ni man Siteu wax ko loolu mu dóor ko mu nekkat benn signature contrat nekkat benn lamb. ok waaw. ok lamb ja jeex ñoom ñu def recours. bu ñu defee recours. recours ba génn ñu jox Modou Lo li nga xamante ne mooy ndam. ñu defaat appel. bu ñu defaatee appel ñu joxaat Modou Lo li nga xamante ne mooy ndam. yooyu ñoom lan lañ ko war a jàngal. loolu sax tribunal dafay xew dañ lay atte nga d'accord ci li la atte nga dugalaat këyit buñ la atte waxte tegaat fa teg ba wax day lay jeex na. waaw loolu kese la atte nañ ko daan nañ la bañ na jaar na ci yoon fi li ko xelam may ak règlement may ko defaat na ko ñu tegaat ko ci accès rek. jeex na la loi c'est la loi rek jeex na. ok mais gis nañ ko ñu ne ko pour mu solal Modou Lo li nga xamante ne mooy couronne bi. mais dafa refuser catégoriquement ne daa indaale kaamin bu ci waaj waatee ne kat daanuwul xam nga mu koy door a solal lool. xam nga kaamil am na feneen fu ñu ko gën a séentu ful ay làmb. kaamil pour jàkka la ak juma wala nga toog sa biir kër jàngal xuraan
kaamil leneen la. waxi yàlla la. loolu waxi yàlla la daa sell buñ koy foyee. ni gis nga caaxaan yii nii nañ ci bàyyee génnee ay kaamil yooyu jarul kaamil. yow daan nga daanoo def nga recours CNG rejeté nga def appel CNG rejeté waat na yow lañ daan léegi li fi des mooy muñ bay ñàkk ñénki Siteu xale la tolloogul fu mu ñàkkee tey Siteu lamba bëri wax lamba bëri coow waaye Modou Lo du kalaasam ci lamb tey palmarès su Modou Lo boo ko xoolee xool palmarès Siteu di nga xam ne lamb yi bokkul waaye lamb Sénégal léegi xamuñu ko mën a bëri ku am coow lañ xam boo amee coow léegi nga am xaalis amal coow rek même boo mënul bëri amal coow rek ñaata mbëri fi bëri daan di am combat te xamuñu dara li gën a wóor mooy léegi lamb buzz la rek ak ay léegi sport business moo am bu la leer ni mën ngaa indi juróom-benn tey la leen Lac de Guiers mi si saa ko ëpp kase parce que Lac de Guiers mën ta am juróom-benn Ndiaga Ndiaye Siteu mën naa indi fukki ak Ndiaga Ndiaye ak juróom loolu moo yóbbu Siteu mbooloo mu bari coow lu bari loolu kese la. du leen. Modou Lo Ama solol na ko couronne bi. Boy Niang solol ko ko. Siteu bañ. yow est-ce que newul da ko waxtaan ak staffam wala loo xamante ne tey jii moom moo jël ay décision boppam. bu jëlee décision boppam juum na bu ko waxee staffam juum na parce que lamb kii bëree mooy daanu fair play nag fi lañ ko fekk di wa yar wàññiwul dara di wa baax wàññiwul dara loolu kese la daa juum Siteu dafa juum quoi dafa juum ci communication juum ci geste bi te lamb nag léegi dama lay xamal ñaar de boo dee fayee ko ay 80 millions yi ku lay wax dëgg du bari de. parce que dañuy yaakaar boo leen waxee dëgg ñu dàq la. dafay am ñuy complexe. laay xaalis mooy deuxième yàlla fu yàlla mën tàgg xaalis mën dafa àgg. est-ce que loolu day jàppale mbër. cogg a dàq am mbosement. nga ne. cogg moo dàq am mbosement. ki lay cogg du la wax dëgg. waaw. ko ëmb sa sànqal rek ëmb sa kersa. Sénégal fii ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. ok mais est-ce que loolu image bu baax la parce que dañ ne Siteu Baye Fall la. Siteu day dox ci li nga xamante ne mooy jàmm ci social rawatina fu mu dëkk ñu ne jàmm gën. waaw tey jii image bi nga xamante ne wane na ko keroog loolu est-ce que image bu baax la ci ay supporters am wala ci ñi nga xamante ne ñoom ay proches am. mooy image bi moom baaxul ci moom baaxul ci supporters am baaxul ci Sénégal baaxul ci deram baaxul ci àdduna bi parce que Siteu nit ku baax la lu mu am bokk ak waa jàmm gën lu waa jàmm gën di sonn mu sonn ci waaye dafa juum day am nag. waaye juum am na jéggulu am na. kese. jàppoo ne ay amul ñu koy influencer booy yu muy ànd ak yooyu. non ñi koy influencer du ñu ay nit ñi koy influencer du ñu ay nit xamal mooy nit xel mu rafet ak xel mu sell nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg nga xool li gën a rafet gën a jekk nga ne ko defal lii moytul lii bul def lii defal lii loolu mooy ànd waa àndu jayante àndu naa fekk la nañ waxante dëgg rek. Siteu li mu def nii ku nit ku dëgg ku ne wala nga xam geste bu rafet doo ko rafetlu. képp ku ko rafetlu saytaane nga. ménagère am père Max amu ci part de responsabilité. Max est-ce que mën naa wax Siteu mu dégg. moom Siteu moom rek la. déedéet dañuy wax ndax est-ce que Max dina wax Siteu mu dégg. Siteu nee na Max mooy kilifa. kilifa xam nga kan mooy kilifa. kilifa mooy ñi la jur. ménagère ak mbër làmb leen boole business la. da nga koy wutal com Siteu tey bu ko Max bàyyiwoon day am combat. waaw. parce que Siteu am na tur ba pare. waaw. tey am na manager yoo xam yow yéen seen mbër boo deful sax lu jaar duñ la ko ñemee wax ndax millions yi ñuy lekk ci suuf dëgg moo neexul quoi yàlla dëgg la bëgg. bu ñuy wax gis nga ñun bu ñuy wax ci micro yi nañu wax suñu aqulaay taala man keneen nag Max Mbergane nag Pala Diop ak kenn sama fu li ma gëm laay wax waaye tey am na ci manager yoo xam ñi moo ñoo wax mbër dëgg ndax boo ko waxee 5 millions yi ngay lekk wala 6 millions dootoo ko am. waaw. mais coach Assane est-ce que Modou Lo amul regret chance bu mu may ki nga xamante ne mooy Siteu ak li ko ci fekk nii est-ce que amul regret. sama gis-gis man bu dem doon tey Modou Lo jël avance am man sama gis-gis laa wax parce que li mu daj ci combat bi musu koo daj combat bi bari na coow lamb ji metti na après combat bi bari na bruit bari na coow waaw xam naa da doon lamb fu nooy waaye fii moom metti na moom tarkindaa yii problème am na de. billaay jooni ak bi problème. nga ne Modou Lo. da doon lamb fu nooy waaye wuu fi metti na. mais coach Modou Lo est-ce que dina wër lu nooy. xam nga tamit. waxal rek combat Modou Lo Tapha Tine moo ñoroon
waxoon naa fi de combat Modou Lo moo ñor ak Tapha Tine. ok Modou Lo noppalu. Tapha Tine jëli Balla Gaye. mu jëli Siteu. lekk avance tarkindaay. waaw. mais gars yi ne Siteu dafa nax Modou Lo ba Modou Lo may ko sens après mu teg ko yi coow. non Siteu moom boo bëggee dégg dëgg géttu bukki la moom seen coow daa bari seen bur yu bari waaye tarkindaay ay bukki lañ de timis ak takkusaan ak lépp la ñuy dugg sab gétt ñoom boo lekkee seen avance bu yeboo nga sa kër na ko def caabi law be de. mais Modou Lo est-ce que mos na am coow lu mel nii. déedéet combat bu mel nii kay mus ko am métti lu métti lii si Modou Lo. waaw tarkindaay yi mel nii ay comme tan. lamb recours appel yeneen ak yeneen. man a jàmm gën dama lay far ragal man guy ko jàmm gën dama lay far ragal sax fa man seen coow daa métti de yàlla ba yàlla dogal na ma nekk moo mbër sax man. waaw waaye bu ma nekkoon mbër mu avance tarkindaay du ma ko lekk man bii bur yu àtt na ma ko. yéex oh la ilaha illallah. ok mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Siteu. ñee na combat bu nekkaatoon dimanche sax gratuite mu jëflante ki nga xamante ne mooy Modou Lo boobaa dina gën a métti ci moom. daa ñam mu neex xëy na waaye nag du ñam nit ñi gën a métti gi daal arrière laa ko gis gën a métti gi daal arrière la koy def moom. ok Siteu moom wax dëgg yàlla boo bëggee dëgg-dëgg maa ngi koy conseillé Siteu xale la mbooloo topp ci ginnaawam na gën a jàng xeex gën a jàng technique gën a jàng doole. parce que làmb du arrière kese. am nga arrière am na nit mën nga xëy na ci biir làmb Siteu tey bi muy bëreeg Modou Lo fu ko Modou Lo gëddee mën naa def benn pas 2 pas mu sànni ko arrière droite. Modou freiné mu remis ko gauche. tamit xale moo Siteu mooy xale quoi. tey moo waroon na xeex moo waroon na song moo waroon na bëre Modou Lo waroon def dara. parce que Modou mooy roi des arènes moo yor couronne Siteu moo bëgg li Modou yor kon tey Modou moo waroon taxaw déglu toog ci piliyaanam. Siteu ne ko dinaa la duma dinaa la daan. mais boo déggee Modou Lo ne Siteu ay supporters am wax ñu ko dëgg wala ay proches am ñi nga xamante ne ñoom lay àndal parce que gis nañ ni combat bi daa daanu mel ni moo daan. mu ne combat bi stratégie la bëree loolu est-ce que stratégie la. xam nga la mooy stratégie. mooy dem latéral samp dem gauche samp waaye arrière ba génn saako di stratégie daw la man ba may wax naan Modou Lo ak Siteu bu ma leen doon conseillé Siteu dama naan ko dawal ba daan dawal ba niil man xamoon naa li may wax. dama doon xam naa ko de man xamoon naa bu yàgg fi làmb jëm parce que ñu génn ci cadre yeneen ñu wax ci cadre technique Modou ñaar moo koy daan da nga koy dóor encaissé dóoram Modou faw nga tuuse ko mu tuuse nga bëre am li nga bëgg. waaye boo nee Modou du ma dóor doo ko dóor dina la dóor te doo ko daan ñett yi moom maa la ko wax ci Modou. mais ay supporters am wax nañ ko dëgg Siteu sa gis-gis. non xam nga nag nit ki supporter wu man mii ki may supporter du xool lu may naqari lu may neex rek lay xool te tarkindaay lu neex seen mbër rek la ñuy xool bu jaadoo ñu xool leen neex bu naqaree ñu xool leen neex ñoom leen neex lu nit ki moom ki mu supporter lu ko neex rek lay wër waaye am na loo xam boo nee ko jàkk si bët di nga xam ne li jaaduwul waaw Siteu mbër la xale la Siteu mën na doon roi des arènes Siteu gis nga Siteu Liss Ndiago Diop 2 ñii dañoo pareegul ci pareeguñ sax pour am doole dañoo war a màgg ci kanam ak kanam. defe naa lu bëri. ñett ñii buñ liggéey ëllëg waxuma la Yékini ni Tyson mel mën nañ ko mel léegi amaguñ doole léegi nag buñ ko jël si tàmmaloo ko ay bëre ñàkk jom yooyu nay jixaat parce que 80 millions lañ leen di fay. 75 millions. nit dund na ba dee amu ko. kon jaayal jàmbaar ak jom man bu ma juddoo ba léegi mosuma téye 1 million. 300 millions moomul sama bopp sax mosuma koo téye. waaw kon léegi bu ñu la fayee 80 millions nga bëgg a def ceeñ ci mayen teg xel non day yomb. du sotti du sotti. ok mais communication ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène laaj nañ ko. combat bi na la ko gisee. mooy Siteu ak Modou Lo mu ne Siteu leen rek la dese woon ci làmb ji muy finition. di nga ko dëggal. waaw dëgg la finition la amul parce que Modou doxul nañ waxante dëgg Modou doxul Siteu dañ koo jàppal Modou ba mu nooy nepp mu ne mi yaata maa la ko wax Siteu si Modou xaru Tabaski lañ ko def ne ko am réel mu ne mi yaata jaayuma waaw maa la ko wax Modou combat bii képp koo wax jàpp Modou jàpp ñu ko ci gàllaaj daa wax lu ko neex waxoon
waxoon naa benn vidéo nag man la Modou Lo dañ ko jàpp ci gàllaaj nit ñi naan Modou Lo damaa wax ni Modou Lo daa yoroon sëriñ xaalis donc Modou Lo sëriñ bi ko yar ba mu nekkee xale dinaa wax turam Sénégal yëpp dégg ko. waxal Jooni. Jooni mi ci ngor gi ak jom jeeg teraanga ji dëkk Lamsar. macha allah. Jooni yar Siteu ak Modou Lo. Jooni moo yar kii Balla Gaye ak Modou Lo. ñu nekk xale yu ndaw ku ci ne mënoo fay ko 40 000 ba ko la dégg million Siteu dugg fa. li may wax nii man lu ma leer ni comme sama loxo bii nii de sama loxo bii comme sama loxo bii la mel man lu ma leer laa am te diggante si mu Jooni ak Modou Lo ay saytaane ñoo fa dugg. réeroo daa am. déggu li ma la wax ay saytaane fa dugg xam nga tey boo deewee rek say noon jeex te say noon sa biir mbokk la wala sa biir entourage. ok barke Seydina Mohamed laa la wax du Modou Lo moo la gën a xam kuy Jooni Jooni moo la gën a xam kuy Modou Lo Modou Lo dafa am fekk kër Jooni nekk xale bu ndaw léegi nag ñoom moo Siteu Modou Lo moo génn këram Balla Gaye génn këram Siteu dugg fa man li ma wax dafa leer waxuma leen ne mu Siteu Modou Lo dafa yoral Jooni xaalis waxuma ko kenn wax dama ne leen daa génn kër sëriñam Siteu dugg fa. combat ya ndeysaan Moussa Dioum yàlla na ko yàlla xare àjjana ak Rock Mbalax kuur roof gi man maa ko sang ak saafara ba mu saf maa ko gas suul. kuur roof bu bees pull buñ mos a dëbbee maa ko sang ak saafara ba mu tooy gas ko suul génn garab bi dama dóor mu daanu la Moussa Dioum yàlla na ko yàlla xare àjjana contre Rock Mbalax. yow yaa def loolu. waaw. Balla Gaye xam na li may wax bu baax Balla Gaye moo la gën a xam kuy Jooni tey damay leeral mu leer Modou Lo moo la gën a xam kuy Jooni Anaconda moo la gën a xam kuy Jooni tey damay leeral damaa bëgg mu Sénégal ay xam waa parce que Garga Mbossé moo la gën a xam kuy Jooni Zos moo la gën a xam kuy Jooni. wet tuuma du ragal. waa géej waay ko ñu Balla Gaye ñoom ñoo la gën a xam kuy Jooni laa la wax yaay Modou Lo xam na Jooni yaay Balla Gaye xam na Jooni. Allah Balla Gaye xam na Jooni Sa Thiès xam na Jooni Gouye Gui xam na Jooni ba ci Aliou Mané mi nekk États-Unis xam na Jooni mbëri ma Zarko voilà damay leeral. Zarko premier combat moog Boy Sey numéro 2 Pikine mu ngi sol tëre militaire ànd ak benn pël bu xees bu njool bu sew Zarko maa ngi koy nuyu. yor benn liberté boobu liberté doo génn ñu bokk yendu ma koy tooñ naan ko Zarko yéen mbëri bu añ paree nag na nga jël kuddu parce que yéen mbëri seen loxo yi daa ngande ñu di ko mbalak noonu yàgg na. mu ne ma man mbër laa loxo laay lekkee ba ne ko jëlal kuddu du ko tooñ noonu quoi ñu toog ci boolu añ bi Zarko ñaari tibb taatu bool bi feeñ. li may wax nii Zarko bu amee fàttaliku. boobu mu ngi préparé Boy Sey numéro 2 Pikine. ma ne ko booy boo fonkee làmb dañ ci lekk ay millions. mënoo lay wax ma ne ko xool sa avant bara bi. billahi wallahi tallahi Zarko boobu mu ngi bëre ak Boy Sey numéro 2. kër Jooni lañ yendi woon. macha allah waaw. li may wax man damay wax man du ma wax lu ma xamul Khalil. lu leer rek. lu leer laa lay wax te lu ma la wax baaraam tegu ci. bu ma doon lim du ma jógee fii mbëri ma daan fekk kër Jooni Lamsar. tey man maa préféré wax Jooni sénégalais xam kan mooy Jooni ndaanaan la. macha allah Jooni maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla wéral loxoom yàlla na ko yàlla fal cat nit ku baax la. Modou Lo man moo sañoon tey Modou Lo ak Jooni même bu dul làmb si même bu dul làmb booletul Modou Lo dem seeti Jooni parce que kóllëreem la. macha allah tey carrière Modou Lo am na lu Jooni zi bu bëri naa la yokkal beneen combat Modou Lo Issa Pouye maag Jooni tëju si benn néeg combat Modou Lo Issa Pouye boobu néeg bi dañ koy tabax pareegul dër bi kenn dërëgoo jal ci ay xeer fal Jooni daan faan ci benn matelas ma ñëw fa 10h 11h ñu tëju ci biir néeg bi teg sunu café Touba ñu teg benn soleil bu ñu def Modou Lo Issa Pouye bu Jooni ngi bind ñuy waxtaan mënuma combat bi dóor mu daanu la Modou dina ko kor dina ko dóor ba mu rëb wallahi wal azim moo tax maa la Modou na dem jubóog Jooni même bu leen lam booleetul nañ dem jubóo parce que colère la waaye waxuma kenn ne Modou daa yor sëriñ xaalis parce que ki la yor bi ngay fayeeku 40 000 ba nga dégg million kooku bañu la man tey ñett mbër yi li Sénégal di bëri mbër su ma doon lim mbër yi mos a xam sama kër baay Modou Lo la Modou Lo bu fi ñëw juróomi ñaari yoon ñëw na fi juróom ñetti yoon kon sama xarit la
Eumeu Sène moo fi daan ñëw ak Kalibra bi boobu yàgg na à part ak Eumeu Sène Ama Baldé fi ñëwoon Ama Baldé seen bi mu fi ñëw boobu lay bëreeg Bébé Saloum ànd ak Ceebo maa ngi koy nuyu Ceebo depuis Italie Ceebo koo ko tuddee Ama Baldé sële bu ndaw sama rakk la maa ngi fay nuyu maa ngi fay jaare nuyu Baye papaam Baye Ibou Diouf maa ngi koy nuyu bu baax Baye Mbaye Diouf maa ngi leen nuyu waa Pikine yëpp di nuyu ñoom Ceebo depuis Italie bi mu ñëwee fi ma ne ko booy yow xanaa xamoon ni ki ngay bëral fii ci mbedd na dëkk mu ne Ama Baldé dama bu Bébé Saloum bi ñëwoon fii ñu maye ko te boobu Ama xamul ni fii ci kër fii Ama xamul ni boobu man fi kër gi laa dëkk Ceebo magam bu mu bokkal ndey ak baay bu mu bokkal benn baay suñu ñaar yaay bokk ndey ak baay sama ma ko jàngal métier combat yi passé yi xam lu ñu doon wax man maa jaay Bébé Saloum si combat boobu noonu te boobu Ama xamul ni fi laa dëkk parce que Bébé Saloum nguy fi ñu teg ci semaine bi ci topp la Bébé Ama Baldé daan ko man ci rajo laay waxe man mosuma dem ci sëriñ di fay